asalaamaaleykum ginnaaw bi ma leen nuyuwaatee bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax donc fi ñuy commencé information yi mooy que ni BBC dafa def benn rapport ni Russie li mu jot a perte seen membre militaires yi nekkoon biir Syrie BBC nee na Russie perte na 543 membres son personnel si campagne bi nga xamante ni doon na ko def biir biir Syrie te ñoo ngi bokkoon ci agent wu Wagner yi ba tax na nee na am na 7 officiers yoo xamante ni force spéciale yu FSB ci lañ bokk 7 maanaam ñoo xamante ni ci renseignement wu sécurité yu Russie lañ bokk nee na am na 7 yu ci bokk aussi tamit am na 20 pilotes yu ci bokk pilote avion yi nee na am na ci ñoom am na 20 ñu ci wàññeeku aussi tamit neenu am na victime général division am na ci 10 colonel yu ci faatu ak 15 lieutenant ak colonel ak 31 major ak 61 officier moom la rapport bi nga xam BBC mi ngi ko doon def biir ni Russie moom la perte ci guerre bi mu doon def biir Syrie nee na daal nee na aussi tamit ñi ci dee nag ñu ci bëri nekku na ay professionnel nekkul ñoo xamante Russie da leen forme bu jaar yoon nee na mais ministère bu yor wàllu défense bu Russie li mu jot a génnee mu nekk lu officiel que ni Russie moom la ñàkk ci biir guerre bi mu doon def biir Syrie mi ngi toll ci 116 personnes moom la ministère bi déclaré ministre de la défense mais BBC moom li mu déclaré mooy que ni 542 la. ba tey bokk na ci information yi moom ki yor wàllu porte-parole bu Kremlin maanaam Kremlin ci ñi ko xamul mooy par exemple nga ni ki yor porte-parole palais de la République bu Sénégal mais fële ñoom Kremlin lañ ko tuddee moom mi nga xamante ni moom moo yor moom Dmitry Peskov mu yor porte-parole bu Kremlin dafa déclaré ni démission bi nga xamante ni Bachar al-Assad def na ko loolu décision personnelle am la maanaam nekkul loo xamante ni dañ ko ci forcé wala affaire yooyu ba tax na leeral na nee na li tax maanaam affaire bi yomb ne situation wu Syrie bi bokk na ci mu nekk kii yoo xamante ni maanaam jamono tollu woon ci jamono yoo xamante ni jamono yu doy waar la léegi poussé mu démissionné loolu tamit bokk na ci aussi tamit waxtaan boo xamante ni waxtaan na ko ak pays Moyen-Orient yi moom la Dmitry Peskov wax. ba tey bokk na ci information yi nee na Mohamed al-Bashir moom lañu annoncé ni moom moo jiite gouvernement bu transition bu Syrie ba moom Mohamed al-Bashir neenu moom moo jiite actuellement ni transition bu Syrie ba tax na moom Mohamed al-Bashir boobu mi ngi juddu 1983 ci biir Idlib ci Syrie ci région bu Jabal al-Sawiya nee na idi fi mu jàng nag moom nee na am na licence génie électronique ak électronique
ak faculté communication université bu Alep la ko am en 2007 moom nag am na licence droit universitaire dalib Idlib la ko amee aussi tamit moom am na certificat gestionnaire ak projet ak académie internationale nee na ak formation langue maanaam moom dégg na langue yu bëri en 2021 si la amee diplôme boobu aussi tamit am na certificat principe planification organisation administrative maanaam jiite ay nit daal certificat boobu am na ko en 2021 aussi tamit moom Mohamed Al Bachir am na carrière bi mu def moom chef de département bu nee na bokkoon na si ñi nga xamante ni ñoo xalaatuloon Syrie pour maanaam gaz bi nga xam ne gaz bi Syrie am moom bokkoon na si ñi doon chercheurs yi moom bokkoon na si en 2011 moom aussi tamit nekkoon na directeur institut éducatif bu Al Amal moom tamit Mohamed Bachir nekkoon na directeur éducation charia bu ministre si jamonoy Mohamed ba si jamonoy kii nekkoon na si ministère nekkoon na directeur bu al charia bu ministère bu dotation ak vocation orientation nee na nekkoon na fa directeur aussi tamit nekkoon na ministre bi yor wàllu développement affaires humanité ak fonction d'opposition bu gouvernement bi xam naa si jamonoy kii lay war a bokk na maanaam si jamonoy Mahamad si jamonoy kii la bokk moo dirais si jamonoy Bachar al-Assad jamono yooyu si la nekkee woon ministère yooyu aussi tamit nekkoon na directeur bi yor wàllu affaire ASOS bu ministre bi yor wàllu développement ak affaire humanitaire janvier 2024 nekkoon na tamit conseil cour de gouvernement bu Salou bu premier ministre moom mii nag actuellement nii moom Mohamed El Bachir moom moo jiite gouvernement transition bu Syrie actuellement nii ba tey bokk na ci information nee na conflit Syrie bi nee na Iran rapatrie na plus de 4000 ressortissants depuis que Bachar al-Assad wàcc nee na Iran delloo si na doomam yi nekkoon biir Syrie tollu woon ci 4000 ressortissants depuis que terroristes yi jël Damas depuis que daal Bachar al-Assad wàcc dimanche bi passé depuis boobaak léegi Iran mi ngi delloo si ay doomam ñi mu delloo si ba toll na si 4000 ressortissants iraniens yi nekkoon foofu ba tey bokk na ci information ministère bi yor wàllu défense bu Israël dafa ma dànkaafu terroriste yi nee mi ngi leen di maanaam rebelu Syrie yi mi ngi leen di dànkaafu ni ñoo ngi leen di xaar ba ngeen def benn menace ci côté maanaam jëm ci frontière yi wala benn citoyen Israël ñu ngi dànkaafu rebelle yi nga xam actuellement ni ñoo jël gouvernement bu Syrie
ginnaaw bi ñu yàqatee seen navire guerre yeeg seen avion de combat yeeg yooyu seen yi am solo daal si biir Syrie yëpp ginnaaw bi ko Israël yàqee waaw lii nag xam naa nekk na loo xamante ni deal la bu nu teg ak ñoom que ni mën na leen jàppale nga jël nguur gi waaye nag bu nu paree seen armée yu luur yi yëpp dañ koy yàq loolu mën na nekk loo xamante ni déggoo la bu am entre Israël ak touristes yi ndaxte ku nekk xam na ni Israël loxoom dugal na ko si rebelle yi am na si kàddu aussi tamit même États-Unis même France nee na am na ay militaire am na ay touristes yu mu boole woon ci guerre bi moom France ba tax na daal actuellement ni moom c'est-à-dire que ñoom ñoo boole seen doole ñoom France ak Israël ak États-Unis ñoo boole seen doole ku nekk ba tax li am mais daal ministère bi moom def na zaaru dànkaafu nii daal ñoo ngi xaar ba rebelle yi jéem a jege frontière wala ñu laal benn israélien aussi tamit moom ministère bi mi ngi joxe ndogal pour ñu def benn zone tampon boo xamante ni daal kenn du kii sa morom ginnaaw bi nu defee avance ba pare ñoom si la nu sàkkuwaat loolu ñoom moom ministère bi yor wàllu défense bu Israël. ba tey bokk na si information yi journal locaux yu français yi dañu xëy xamle ni centaine de jihadistes français ñoom bokk nañ si ñi daaneel Bachar al-Assad ba tax na nee na jihadistes yu français yooyu maanaam ku nekk xam na ni France ak États-Unis ñoo yem ku nekk da ngay wut say mercenaires da ngay recruter say mercenaires pour boo amee sale boulot nga leen fay yóbbu ba tax na ne journal locaux yu français yi ñoo xëy ni France yóbbu na Syrie centaine de jihadistes pour maanaam ñooñu bokk si ay Tahrir al-Sham si allié côté boobu ñoom la ñu féete woon ba tax na neen daal ñi daaneel Bachar al-Assad France si la bokk journal locaux yu français ñoom ñoo ko wax surtout journal nee na procureur national bu antiterroriste tamit xamle na loolu nee na France participé na si li daaneel Bachar al-Assad interview boobu noonu moom procureur national antiterroriste mi ngi ko xamle si journal Figaro. ba tey bokk na si information yi journal locaux yu français yi dañu xëy xamle ni centaine de jihadistes français ñoom bokk nañ si ñi daaneel Bachar al-Assad ba tax na nee na jihadistes yu français yooyu maanaam ku nekk xam na ni France ak États-Unis ñoo yem ku nekk da ngay wut say mercenaires da ngay recruter say mercenaires pour boo amee sale boulot nga leen fay yóbbu. ba tax na ne journal locaux yu France yi ñoo xëy ni France yóbbu na Syrie centaine de jihadistes pour maanaam ñooñu bokk si ay Tahrir al-Sham si allié côté boobu ñoom la ñu féete woon ba tax na neen daal ñi daaneel Bachar al-Assad France si la bokk journal locaux yu France yi ñoom ñoo ko wax surtout journal nee na procureur national bu antiterroriste tamit xamle na loolu nee na France participé na si li daaneel Bachar al-Assad interview boobu noonu moom procureur national antiterroriste mi ngi ko xamle si journal Figaro. ba tey bokk na si information yi jëleen si kii nee na Poutine dafa bëgg a venger comme li nu daaneel Bachar al-Assad dafa ko bëgg a venger biir Ukraine. ba tax na nee na dictateur bu mel na Bachar al-Assad dictateur bu mel ne Vladimir Poutine rek moom moo ko mën a nëbb ba tax na daal nee na actuellement nii Poutine mi ngi tenté di pour venger comme li nu def Bachar al-Assad. ba tey bokk na si information yi si groupe SCM Info International mooy que ni offensive bi nga xamante ni Russie mi ngi koy def si côté Pokrovka ba nekk si région bu Donetsk tax na neen gaz bi nuy société gazu Ukraine bi mooy gaz bi nga xamante ni ngi koy transport si dëkk yooyu neen dina koy commencé suspendre le 12 décembre nee na malgré que bombardement yi nga xamante ni Russie mi ngi koy def
actuellement nii nag Russie soldat mi sorewunu Pakhaov bu baax mooy train yu blanc yu train yu gris yooyu ngeen di gis moom mooy kiiwu gaz bi ba tax na ñoom société gaz bi ñoom ñoo xamle loolu que ni dinañ ko Denesco le gaz noonu la société bi tudd nee na ñoom dinañ arrêté loolu ndaxte offensive bi nga xamante ni Russie mi ngi koy def nee na mën nañ ko maintenir ba le 12 ginnaaw suba dinañ arrêté gaz bi li muy dem ci dëkk bi ñu naan Pakhaov. ba tey bokk na ci information neenu moom Volodymyr Zelensky dafa déclaré ni ñoom defaraat nañu beneen missile bu naan Ruta nee na testé nañ ko avec succès moom Zelensky moom la xamle ba tax na nee na aussi tamit nee na drone yi ak missilu Polynesia moo dinañ ko production am dinañ ko gën a yokk bu baax a baax nee na aussi tamit drone yi ak missilu xel it si tamit si la bokk maanaam dina leen nee na missile boobu ak drone yi dina leen gën a yokk nee na aussi tamit am na yeneen drone yu bees yoo xamante ni ñoom test nañ ko avec succès ba tax na nee na missile yu bees yi nga xamante ni defar nañ ko dinañ du yàgg dara dina ñëw si combat bi si lu yàggul dara. ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International neenu États-Unis dafa annoncé ni dana dimbali Ukraine $20 milliards ne li ko waral mooy que ni actif bi nga xamante ni Russie mi ngi koy def temps yi mu nekk actif bu am doole ba tax na loolu moo tax gouvernement bu Joe Biden jël initiative pour ak waa ñoom ak waa G7 pour ñu préparer Ukraine lu tolloog $50 milliards 50 milliards yooyu nag ak $20 milliards yi bokkul mais G7 dina jox Ukraine $50 milliards ba tax na ñu gën a mën a renforcer seen système de défense yooyu. nee nañu aide yooyu nag nga xamante ni ñoo ngi koy jox Ukraine ne Ukraine dana ko rembourser si ay seen maanaam si ay impôt. ba tey bokk na si information moom Sergei Naryshkin dafa nekk moom directeur bu SVR dafa déclaré ne Russie actuellement nii mi ngi jël na benn initiative stratégie pour si domaine yëpp ba tax na nee na armée bu Russie actuellement nii du yàgg dara dana am bépp objectif bi nga xamante ni doon na ko def si opération spéciale bi nee na actuellement nii du yàgg dara Russie dana ko am. moom directeur bu SVR moom moo xamle loolu. ba tey bokk na si information moom Sergei Naryshkin dafa nekk moom directeur bu SVR dafa déclaré ne Russie actuellement nii mi ngi jël na benn initiative stratégie pour si domaine yëpp. ba tax na nee na armée bu Russie actuellement nii du yàgg dara dana am bépp objectif bi nga xamante ni doon na ko def ci opération spéciale bi nee na actuellement nii du yàgg dara Russie dana ko am moom directeur bu SVR moom moo xamle loolu. ba tey bokk na ci information yi neenu Pologne nee na actuellement ñoo ngi préparé benn éventuel waxtaan. pour maanaam pour dakkal xeex bi am biir Ukraine ci hiver bi premier ministre bu Pologne moom Donald Tusk moo xam ne moo déclaré loolu nee na actuellement nii daal
ñoo ngi préparé benn waxtaan pour régler problème conflit bi nga xamante moom diggante Ukraine ak Russie nee na mënul wax ni kañ lañ koy commencé mais daal mu yéex mu gàtt le 1er janvier ñoom le 1er janvier dinañ ko commencé ñoom ak waa Union européenne ak maanaam tamit nee na Donald Tusk moom dina participer si waxtaan boobu. donc xam naa fi ñu koy jeexalee rek mooy Zelensky dafa wax ne attaque bi nga xamante ni Russie def na ko si ville bu Zaporijia loolu dafay signaler signaler alarme pour ay alliés am ñu gën a renforcer défense aérienne biir Ukraine ba tax na nee na partenaire am yi li mu bëgg mooy li mu bëgg moom Zelensky ñu utiliser seen bépp ressource pour mën a dimbali Ukraine ak àdduna bi ndaxte nee na actuellement ni li ñuy yor ci système de défense mënul aar Ukraine Russie nag dafa mane benn frappe bu doy waar biir région bu Zaporijia ba tax na mu tiital leen loolu sax moo tax début information ba mu ni Russie mu ni Vladimir Poutine dafa bëgg a venger wu ci li nu daane Bachar al-Assad ba te ku nekk xam na ni Russie hiver bi ci la lu ëpp ci lay def offensive mi gën a am doole te actuellement ni Russie ci offensive yooyu la nekk ba tax na daal actuellement ni sawaay yooxuwaat na pour occidentaux yi dimbali ko ci système de défense donc xam naa fi laa leen di tàggoo di leen wax ne jàmm ak jàmm ba suba ak jàmm incha allah.